waxtaan yii ñuy amal fii ci béréb bii ñoom danañ ko jàllale. kon ni leen ko waxee ci njàlbeen gi rek ki ñu dalal tey muy Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacké di doom ci Serigne Mouhamadul Moustapha Bassirou moom Serigne Bassirou moom Xaadimu Rasuul moom lañ dalal fii jotaay bi tey. bala ma koy jox kàddu gi rek ni ñu ko baaxoo defee ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon xam naa ne damay tënk aslëf rek ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram. mu jànge alquranul karim ci Poroxaan ginnaaw njàngum alquran tamit mu jànge xam-xamu diine ci diggante njaareem ak Touba ginnaaw bi mu xamloo wàllu diine ak alquran ba noppi ci la dugg nag ci école française yi tàmbali njàngum tubaabam ba mi ngi amee baccalauréat ci lycée Ngalandou Diouf mu amee foofee bac C ginnaaw bi la bawoo fii ci Sénégal dem fële ci France lépp rek di continuer am njàngam ba am benn diplôme bu ñuy wax BTS muy brevet technique supérieur ci wàllu informatique ak gestion waaye nag yemul ci loolu ba tey mu continuer am njàngam foofu ci France ba yàlla baaxe ko mu am licence ak maîtrise ci wàllu administration économique sociale ba tey mu continuer ci njàng moomu rek ba yàlla baaxe ko mu am DESS muy li ñuy wooyee master 2 nga xam ne doctorat rek moo ci topp ci wàllu ba tey informatique ak gestion bi mu jàngee ba noppi tamit foofu ci France liggéey na fa ci cabinet yi lu toll ak fukki at ak ñett ba ci atum 2012 ci la mujjee liggéeyee ci benn cabinet bu ñuy wax Accenture waaw Accenture kon ci cabinet boobu la mujj liggéeyee foofu ci France ci diir boobu tamit diir boobu nga xamante ne ci la nekk di jàng ak di liggéey dafa boole woon njàng moom ak liggéey boobu boole ko ak gëstu ci wàllu garab mën nañoo wax ne lu mat fukki at ak juróomi ngi nii yoo xamante ne mi ngi gëstu ci wàllu garab muy li nga xamante ne incha allah moom la fas yéene waxtaanee ak ñun tey jii nii xam naa ne bu ñu ko toppee danañ xam ne kii li ñu wax nii lu mu xam la. bi ko yàlla baaxee nag mu dellu si fii ci Sénégal ginnaaw ci wàllu googu la ñu gëstu lu mat fukki at ak juróom ci anam gu nekk nag mu ubbi mu def benn pépinière fii ci Touba ñu fay yëngutu ci wàllu xeetu garab yépp nag xeetu garab yépp ñu fay yëngutu mu tuddee pépinière boobu mu ngi ko tuddee xar baax garab la ubbi kon fii ci Touba nga xamante ne ci wàllu googu ci la yëngatu kon insha allah waxtaan wi ni nga xamante ne noonu la fas yéene doxee ci njalbeen danañu indil am solo gi nga xamante ne garab am na ko solo ci biir alquranul karim ak maanaam ci wàllu diineeg wàllu bu nekk am solo gi nga xamante ne garab am na ko solo ak garab nekk gi mu nekk kiimtaan loolu tamit insha allah fas yéene nañu ko andil ñu tamit garab ni nga xamante ne noonu la nekkee wàccuwaayu garab ci diggante bindeef yi waaw léegi nag bu ñu indilee loolu nga xamante ne lépp loo xamante ne aju na ci njariñu garab ba noppi nag danañu indil conséquences yi nga xamante ne moom la ñàkkum garab mën a jur bu fekkente ne sàggan nañu ba garab amatul ci kaw suuf loolu noonu laka lim ñu mën a indil ci ay conséquences loolu insha allah danañu ko indil su noppee ci loolu nag mu indil ñu ginnaaw nga xamante ne garab mënta ñàkk ci kaw suuf mënta ñàkk ci dundu doomu aadama tamit naka lan mooy seen responsabilité
bañ mën ko war koo mën a sàmm ba mu bañ am ñàkk ci kaw suuf kon insha allah waxtaan yi noonu la fas yéene doxe xam naa ne dama koy jox kàddu gi rek insha allah ñu fàttali rek ne koo xamante ne am nga laaj bu aju ci waxtaan yi insha allah bu fekkente ne waxtu yu may nañ ko rek bu noppee dana tontu insha allah ci laaj yooyu kon li ñuy def rek moom mooy dañ koy jox kàddu gi rek di ñaan yàlla defal ko tawfiq defal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu baax na asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu ba gën a sell naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci bis bu sell bi ci sell wi ak ci bërëb bu sell wi di sant yàlla bu baax ba mu ñu dajalee ci bërëb bi ci waxtu yi ngir waxtaane lii di garab ci anam goo xam ne liñ ci yéene mooy kenn ku ne ci ñun jóge fii amee ci yokkoo ci loo xam ne da nga ko jëriñu ci wàllu woowu xam ci sa taxawaay xam ci fa nga ci mën a féete insha allah maa ngi sant yàlla it bu baax ci njëlbeen gi ci mbokk yi taxawu Al Wafa ci invitation bi ñu ma def ngir ma ñëw waxtaani ci lii day wane seen ubbiku ak yitte yu ñu def xam-xam ak yaatal diine ji bu wér ndax waxtaane thème yu mel nii dana ubbi xelum judd yu bëree bëri ci ne diine ji kat lépp la ëmb te lépp la war a ëmb ci sunu dund warta nekk rek bërëbu dugg ci jàkk ji génn dem daal koy laf foofa déedéet dafa war a dox ci sunu dund bis bu set ci waxtu wu ne ci saa su ne ci sunu defin wu ne kon nag lii wane na ak yeneen thèmes yi may dégg ñu invité ci aw nit ñoo xam ne dañ seen xam-xam dafa màcc ci loolu day wane yitte ju ñu def ci xam-xam te lu mat a sant yàlla la ndax diine yusr kese la te yusr nag yaakaar naa jàppandal likki lu koy jàppandal addunam ci la bokk su ci jiituwul waxtaan bi tey insha allah li ma ci gën a kii mooy fexe ba ci tënk ci waxtu bu gàtt wi ñu am waxtaani ci yéen ci tolluwaay bi ñu am ci wàllu garab ci réew mi rawat na ci sunu gox bi diggante Touba ak Daaru Muxti ak goxu Bawol bi nga xam ne fi lañ dëkkee ak it ci àdduna bi ci boppam ndax day loo xam ne mën nga ko génn foo gis romb ko mu mel ne la yomb lool waaye day loo xam ne tuutuut te mat te tuutal ci genn anam ni ma ko mën a tënkee fi ma bëgg a tàmbalee sama waxtaan rek mooy ci alxuraan karim suñ borom waxtaan woowu mu woo malaaka yi naan leen dama nar a yabal doomu aadama ci suuf muy Adam mu nekkal ma fi wutu ma fi muy xalifa googu baatub xalifa googu gëm naa ne dafa ëmb lamb ay responsabilités yoo xam ne war nañu ñun ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi wutu Seydina Adam ci kaw suuf si am na ci loo xam ne kon war nañoo jàpp ne dañoo dénk bërëb bi ñu nekk ak li fi nekk kuñ dénk bërëb nag dénk ñu la bërëb ba geseel bërëb ba la ak la fa nekk nga sàmm ko sa kem tay kàttan te suuf si day bërëb boo xam ne suñ borom da cee jëfal boppam ci xelam ci xaralem ci xereñam loo xam ne noonu mu ko waxale boppam ci tabaaraka rek foo bëti ko xoole da ngay yéemu ci taaru bu lim bind ak ci ànd bu mu ànd méngoo gi mbindeefam yi méngoo suuf si ngelaw yi ndox yi garab yi mala yi doomu aadama yi ak yeneen mbindeef yi nga xam ne sax gisuñu leen kon jàpp naa ne kenn ku ñun ñi nga xam ne yàlla dañoo tànn ci baaxam ndax bu mu leen waxee loolu kenn malaaka yi am duñ ko toog ci seen jaaxle ci ne dinañ fi nekk di yàq ak di def lu noonu ak tur def waaye yàlla daf leen tontu lu gàtt xam na ne loo xam ne xamuñu ko ñoom kon nag bay ba ñu rafet njort ci ne xëy na loolu malaaka yi gaan ngay ci ñun ak yàq ak def sofaan dana fi am waaye suñu borom mel ne ci nu ma ko mën a waxee
ci noppeem ñu ne xëy na duñ fi def loolu kese kon nag ñu sante ko yàlla bu baax ba mu ñu taw feexale indi ñu fii dénku ñu lii ñaan ko mu kàttal ñu ba ñu yore ko na mu gën a rafete na mu ko bëgg ci ñun garab nag su fekkee dañ ciy waxtaan fii ci bërëb bii dañuy tàmbalee xam naa tàmbalee ko ci alxuraan ak it ci xadiis ba xam luñ ci gisee xam naa li ma njëkk a seetlu ay jamono ci gannaaw mooy fan la diggante doomu aadama ak garab tàmbalee ci histoire xam naa da ngeen ko seetlu sax ci alxuraan daanaka sunu laale gu njëkk ak sunu borom ci tere gum ñu tere woon ak garab la xam loolu da ngeen ko seetlu kon nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax xam naa am na loola fi wax ci ku xaw ma lan defoon dara sama am dafa mel ne kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci toppatoo kon loolu yaakaar naa wane na njëkk solob garab googa te suñu borom yaakaar naa du def dara ciy neen ala kulli xaal te booba it li may wax toujours alxuraan li mat a jàpp la mooy lu wax dara ci oyof ci neen soo xoolee bu baax booba seytaane bi muy xiirtal Seydina Adam ci laal garab googu da ko ci dikk ak xam ak xul maam ak dund gu jeex mel ne garab googu dafa làmboo lool donte ay nax la it war nañ ko bàyyi xel ndax suñu borom tuddal na ko boppam kon dafa mel ne te soo ko xoolee sax ci garab yii ñuy dundal bu ci ne am na ci xeetu defar nit loo xam ne lu yéeme la soo ko xoolee ci biir moo tax ma ne foofu lañ njëkk tàmbalee laale boobu benn muy lu am solo su loolu jàllee it dama war a xalaat loo ñaan sama mbokk yi fi toog ñu toog xalaat ñun ñëpp bi suñu maam Adama ñëw fi kaw suuf lan la fi war a fekk lan la fa war a nekk ak wéttalam bu njëkk ci jàppandal ak nekkeem fii tabax yi yaakaar naa kenn ku ne xam ne nekk fi woon xëy na doj yi ñu ngi fi woon xëy na ndox mi ngi fi woon waaye kenn sikku ne garab mi ngi fi woon ndax suñu borom ci yërmande moo ñu indi li ñu soxla lépp fi nu ñu fiy nekkee ak na mu gën a rafete mu jàppandal ko te suñu xoolee bu baax xam nga mala moom doo fekk di la xaar nga war koo rey war koo jariñoo foo ko romb dana dox nga seet nooy def ak moom garab dong lu yàlla def ci moom yërmande googu muy lu dund loo xam dafa toog fi bërëb di xaar ci tàmbalee ko ci ay reenam ba ci ab bantam ba ci ay xobam ba ci ay tuuturam ba sax ci li muy nooy du gis li muy génn suy nokki kon li ma bëgg a wax foofu moo di ne suñu xoolee foofu jum def ndax kat yërmande soo ko tënkee mooy fegal la say jaaxle ak teral la ci say soxla soo xoolee bu baax doomu aadama fii ci kaw suuf bon su dee ci wàllu ñam yaakaar naa ne jot leeral kenn garab nag dafa am ñaari ay pàcc yu bëree bëri waaye li ci gën a am li tax ma bëgg a waxtaan tey sax ak yéen mooy garab yi nga xam ne dañoo gën a sax gën a gudd fan ndax am na li ñuy wax du loo xam ne day am ab bu gàtt xam nga suñ dee maanaam jël lu mel ne dugub da nga koy ji ab cim nawet mu daal di sax daal di kii wala nga roose ko def ko mu daal di sax daal di kii daal di jeex nga tàmbaliwaat ci biir loolu nag xeet yu bari loolu mooy xabba yi dund yi lépp luy xeetu dund noonu lay defee waaye nag dafa am yeneen xeetu yoo xam ne mooy yi nga xam ne dañuy dund ay weer ba ay at bëri ba yenn yi sax xam naa ne su ma ko waxee dina am ñum jaaxal am na garab yoo xam ne yi gën a gudd fan ci àdduna garab yi gën a gudd fan ci àdduna am nañ ba 4,000 at waxuma 4 at 4,000 at nga xam ne fekk nañ fi jamonoy Firawna ju weesu te ñu ngi dund ba léegi xam nga kooku yàlla may na ko lool kuy dund xam nga dund lu oyof ab
waaw soo tegee aw doj wala lu dundut mënoo koo nattali mukk ak lu dund day lu yéemee lu suñu borom def loo xam ne man bis bu yàlla sàkk su ma xëyee di leen xool ñoom garab yooyu may dëkk seen biir dañ may yéemaat suñu borom ndax dañuy noy ni yow dañuy lekk ni yow dañuy tawat ni yow dañuy noppalu ni yow dañuy am waxtu wu ñuy màggee ni yow li am ci dund lépp la ñuy def ni ñun yàlla def ci ñoom nag soo leen xoolee nag yéemaat ci yàlla ci yërmandeem xam nga ñun nii suñu soxlaa daal dañuy dem jëli ko waaye ñoom yàlla taw feexal leen daanaka li ëpp ci ñoom bërëb biñ toog duñ fa jóge te moo naa ña ngay dund moo naa ña ngay màgg moo naa ña ngay amal njariñ doomu aadama yi saa su ne ci lépp su loolu jàllee it suñu xool ba tey ci wàllu alxuraan yaakaar naa ne li njëkk a ñëwaat ci xel mooy li ñuy yëngu ñun ñëpp jëm ca muy suñu yittee muy suñu mébét lan la aljanna la ñu dikk ci nangul gi nangul suñu borom waaw kon àjjana moomu dëgg la maanaam moom doy na sëkk waxtaanu boppam ndax àjjana yaakaar naa lu damay fàttaliku bis ma dem ci benn jàkka sama mbokki naar yi ñu fa ëppoon benn imaam ji di nettali àjjana na mel ba ci nettali bisub àjjuma su ñëwee marché bu nit ñey dem di fa dugg bàyyi seen i soxna ci seen kër mu yéem ma lool bu ma génnee xalaat yu yàgg man waaye jër marché lu mu fay wuti waaye ci gàttal kenn ku ne ñu xam na ne àjjana la nit ki gën a mébét la fay fekk kon yaatu na maanaa su fekkee ñoom seen aada marché mooy li gën a kawe seen i bëgg-bëgg ak seen i xemmemteef yaatu na ñu am ko fa kon nag loolu lees mën a dégg la waaye suñ delloo ci baatu cosaan bi aljanna lan la ab tóokóor la te soo ko xoolee sax da nga koy leeral la boppam te yàlla nag yaakaar naa waxam doy na sëkk tegtal jël ñu koy seet ci keneen wala ñu koy xalaate neneen noonu mu ko waxle boppam ab bërëb la bu ay garab dajaloo yu am meññeef yu neex yu taaru yu ndox bërëb boo xam ndox dafay daw ci tënk te nit ki dafa am dara lu ko lor ba sax ci xadis dégg naa am na ñuy laajte mbirum déggi déem yi te yàlla di teg tudd déem ci àjjana yàlla bind leen su boobaa déggee dañ seppi dégg yi ci déem bi du ci amati kon garab li wax naa ko léegi suñu laale gu njëkk ga dafa mel ne foofu lañ tàmbalee te fa ñuy yaakaar it bëgg fa ak xéewal ak jàmm ak yokk defaru suñu borom ñu ko fa ci dikk kon nag war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te damay wax ne nit kat su la nit diggee loo xam ne xamoo ko yaakaar naa da nga desee am ak xiital ci góorgóorlu ci am ko waaye su la yàlla dimbalee ci kaw suuf fii def fi loo xam ne soo ko gisee doomu aadama yépp ci mànkoo loolu foo dem xeet wu ne bëgg nañ xeetu garab amul kenn ko ko bañ daanaka néew na loo gisee nit wala doomu aadama mbindeef moo xam ne soo ko waxee dara ci wane garab mu tuusal ko déedéet da koy bëgg su dul njariñ yi képp dafa mel ne xeetu xemmemteef boobu gis ko rek sopp ko dafa am ci doomu aadama yépp daanaka mën naa ne ñun ñi rek ngay gis mu xaw fee néew waaye réew yi gën a organisé wu ci seen wàllu économie nga xam ne seen jot mayu leen ko sax da ngay gis yitte jiñ ci def ak fonk buñ ko fonk ndax gis képp di ko xool mel ne baatu barkeeloo di ko gis kon foofay dikk na fi geneen wàll yi gis nañ ci alxuraan ba tàyyi suñu borom di waatee garab wa tiini wa zaytuun loolu yaakaar naa kenn ku ne xam na ko te yaakaar naa ni yàlla du wax ci neen dara kon tuutul la bëgg wax ci loolu war nañ ko bàyyi xel ngir orma jóge suñu borom jox ba ku mën a waatee mel ne lu am kii boppam donte le xëy na du garab gi ñu gis waaye làkk moom li muy wax rek la ñu mën a dégg li suñu xel jot mooy gis nañ
nekk am na garab bu ñuy wax zaytun bu am ci kaw suuf muy olive. li ci teguwaat nag li tax ma jàpp nañu war cee waxtaan mooy fi ma tàmbalee rek mooy ne am nañ ci ab responsabilité. yàlla bind na ko defar na ko ba mu nekk na mu gën a rafete na mu gën a taaroo ñun la fi bàyyi ngir ñu wutu ko fi kon ñoo ko war a saytu ñoo ko war a toppatoo. fan lañ toll tey jii ci wàllu woowu suñu xoolee mag ñi fi am juróom fukki at fii nii yaakaar naa ñi ci bëri suñu daan jógee diggante Daaru Muxti gi ak Touba àll bu lëndëm la daan nekk juróom fukki at ci gannaaw ñi dëkk Kajoor gi yaakaar naa ne xam nañ ne ñu bëri ci ñoom xamoon nañ ay jimb ay looro daqaar lu ne ci xeet garab daan nañ ko gis ñaata nga ci mën a gis tey jii foofa it kenn ku ne ci ñun biir na leen la ab àll woon boo xam ne daawoo fa ñemee dox yaakaar naa ne kenn ku ne ci ñun tamit dégg nga ci histoire sëñ bu mag bi sëñ Touba fii ci Touba nu mu nekkee woon ab forêt bu wér ba ay mala dëkk fi yoo xam ne yaakaar naa ne dégg nañ ko ci laam yi sëñ Saliou dégg nañ ko ci laam yi ñu Cheikh Abdoul Ahad ñu nett li xisab sëñ beeg mala yi doon dàqante ba fekk genn gi lafu ci gannaawam kon dafa mel ne am na ci wàllu woowu fuñ ci delloo gannaaw bu wér yaakaar naa ne kuñ dénk mbir nag su yokkuwut te lañ daan gisatuñ ko rek dafa mel ne sab sàmm des na kon yaakaar naa suñu sàmm bopp ñun en tant que doomu aadama ci wàllu woowu war nañ cee dollee góorgóorlu bu wér te yaakaar naa ne su yàlla di wax laa tufsidu fil ardi boobu muy wax bu ñàq ci kaw suuf su fekkee loolu amatu tey jii mën nañu suñu loxo ñun ñi doomu aadama yi moo ko def ndax du daay bu tàkkal boppam xëy na maral amoon na fi waaye maral gi dindiwut garab yi déedéet waaw loxo yi nit ñi ñoo ko def kon war nañoo bàyyi xel loolu suñu borom tere ci yàq ñaareel ba it yaakaar naa ne dégg nañ ci siira ci histoire Banu Nadir googu bi yonent bi ñëwee Madine ne yàlla àgg na ñor bu ko garab ñor ba daanaka daf leen doon may ay li ñu mën a wax ay autorisation exceptionnelle ngir ñu dagg ay benn garab ngir jëfandikoo ñu doon jëfandikoo ay noonu ci seen tool kon wane na ne du loo xam ne kat benn waaye war na tëb rek daal dem ne ah kii de bëgg naa ma xaaral ma dem dagg ko daal dem yoonam loolu maa ngi leen ñaan ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam nga yàlla du waxantu yàlla tuutul yàlla ay mbiram oyofu lu mu waxal boppam def ci yitte jooju bay yëfal yi sax jëleen gaa naan yéen kat da ngeen kon ndax da ngeen di tere yàq ba yàlla mayal leen ko spécialement ñu def ko kon dafa fekk loola yàq ko lu rëy la ci yàlla kon war nañoo bàyyi xel ci sàmm àll bi sàmm garab yi li ci tege mooy sàmm googu ndax ndigal li ak bàyyi tere gi moo ci njëkk moo ci gën a am solo waaye yàlla loolu muy wax yonent bi rek wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonentam bi ak message am bi muy jëmmi diine ji yërmande kese la yàlla soo xoolee bu baax lépp lu ñu tere suñu njariñ la wér soo ko xoolee ci saayir képp wax mu baatin ba ak barkeeloo jëmmi tere suñu borom gi ngir soo ko xoolee bu baax njariñu nit ki la lépp lu ñu tere it soo ko xoolee baax ñàkk gee bàyyi lor bu wér la ci nit ñi mu yéex ak a gaaw waaye lor la bu wér ci doomu aadama yi kon nañ ci dikkaat ci kanam incha allah ci wàllu googu maanaam jëmmi solos garab ci sunu dund bu weesu jëmmi tere yooyu ak ndigalul ak njariñ li nga xam ne mën nañ koo téye ak suñu loxo xam ko bu wér dama bëggoon ñëw ci benn tomb bu ma ñor lool boo xam ne jàpp naa ne moo gën a nekk kii ci man ndax su ma dikkee di waxtaan ak yéen ci garab li tax mu ñoree ma noonu moo di day mooj ci man bu wér day kiimaanu suñu borom ndax ci ngay gisee lu la yéem loo xam ne day wane maanaam sell ak matu binduk suñu borom dafa mel ne li mu bind loo ci teggi rek ci tomb da ngay daal di gis ne mënutul ñàkk ci li mu def loo ci tegit gis ne lii daal amu fi place am kon li ñu suñu borom dénk soo xoolee bu baax mbindeefam yi fi nekk nii nañ jël ak garab
dama ko fàtte sax ci njëlbeen bi ci li ma doon duggale ci wàllu ci yoon symbolique yi ba tey yaakaar naa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati googu muy wax li muy wax it yàlla du waxantu ci neen su tuddee lu réy noonu nga xam ne saxaaba yi bi ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jaayante yaakaar naa du ma leeral kenn fii ñu nekk lan mooy jaayante ci ñun ci jullit rawatina ci ñun murid yi yàlla def symboliquement mu tuddee ko noonu wax ko ci mu amee ci ron garab googu te bayit bi sax dama wóor waaye dafa mel ni sëñ bi ci boppam sax mi ngi junjaat di barkeeloo waaye ak bayit boo xam ne bi muy junj ak jaayante ak yonent bi tudd na ko ci ron garab noonu la ko tuddaat bayit def maa fan yii rek la ñu ma ko wax yàlla na dafa dëgg jàpp ma ko kon yaakaar naa ne symbolique bi dafa doy sëkk taxta shajarati googu nga xam dafa mel ne ronoo ak garab dafa am lu muy dafa mel ne ak jëmm ju seede dara la te sax ak jëmm ju seede dara la ndax luy dund la comme ñun lu xàmmee la luy seede lu bëree bëri la li ma doon wax léegi mooy ni mu nekkee mu'jiza mooy soo jëlee ak garab fi nekk nii samp ko fi bërëb xool leen fi nekk nii soo ñëwee fii ci Daaru Muxti jumaa ji képp soo doxee fii bëccëg diggante 11h 10h jëm kaw ba tàkkusaan di sedd lii sa yitte yëpp mooy fexe ba gis ker goo taxaw ci ronam kon dafa war a nekk lu ñu ñor mu'jiza ndax dañ ko soxla bu wér du loo xam ne dañ ab luxe la maanaam mën nañ ko ñàkk te lu ñu gën a dem mu gën a ñàkk ndax yaakaar naa ne kenn mënta mbaar suuf sépp kenn te mënta tabax suuf sépp kon nag war nañoo bàyyi xel lan moo ñu mën a wuutu ci wàllu naaj wi ñu tiim ñu jëflanteeg moom garab man gis naa garab goo xam ne dafay boot doomam noonu laa ko mën a waxe junduróog moom am ay reen am ay xob mu téye ko ci aw wenn xobam muy màgg bay wàcc balaa suuf samp dem yoonam loolu nuru leen loolu doomu aadama ki ko bind kenn la subhaanallah garab yi soo leen jëlee kenn ku ne ci ñoom ni ngay màggee say couleur say couleur say xob ni mel benn bokku ci ak sa morom lii mu gën a yéem saa su nit dafa ñëw ci man kër ga naan ma garab gi xanaa mooy nangam ma ne ko déedéet nangam la ba ca mu ne waa xanaa kon bii mooy moom mi rek ma beneen laati benn bokku ci ak sa morom dafa mel ne richesse boobu yàlla def noonu mu defee ci doomu aadama yi sunu law ni sunu couleur yi ak sunu làkk yi nekk mu'jiza bu wér ndax da ngay gis ñaar ñu taxaw di wax fee doo xam li ñu dara benn baat ci te ñoom ñu xam nañ bu wér li ñuy wax ni seen biir yow soo ko defee sa morom ñoom xëy duñ ko xam it noonu la demee loolu it mu'jiza bu wér ci doomu aadama ndax bindeef bu ne benn matt tuutal ndax yàlla ba muy bind kat moo tàgguwuñ ci moo ko defal boppam ci bëggam ak ci kàttanam kon war nañ leen a fonk jàpp leen kii maa ni suñu borom te soo leen xoolee bu wér da nga ci yéemu ci yàlla lan mooy place su garab ci dund soo xoolee bu baax garab lan lay def dëgg-dëgg mooy mu'jiza bi tàmbali mooy soo xoolee ab xooxu lépp ci garab yi ci xoox lay juddoo am na ci yoo xam ne sax dañuy judd seen wetu ndey lay judd noonu rek te du am xoox waaye li yëpp ci garab yi soo ko seetloo bu baax sàll bi nekk ci doom bi nar a sax day am ñaari xob lu mel ñaari xob soo ko seetloo ci gerte da ngeen ko seetlu ci arène da ngeen seetlu ñaari dooñ ji ak lenn lu sew nekk ci digg bi lu sew loolu mooy sax li ci ëpp waaye ñaari yooyu lan la ciy jëriñ xool yitte ji suñu borom def ci mbindeef moomu nga xam ne dafa mel ne suy tàmbalee dund ak dundam dafa soxlaat nekk foo xam ne am na nu muy tàngee am na nu muy tooyee su dajalee yim soxla ngir mën a sax rek da nga daal di gis maanaam li ci digg bu lu sew loolu daal di tàmbalee lekk ñaari yi ko suñu borom àndalal ngir mu dimbali ko ci njëlbeenam daal di tàmbalee génn lu mel ne as xob daal di tàmbalee génn lu mel ne as reen subhaanallah su reen wi sampoo da ngay seetlu ne ñaar yooyu mu àndaloon ci njëlbeenam xool leen yërmande jooju suñu borom def ci mbindeef moomu waajale ko noonu nga xam ne bi juddu su fekkoon loolu ñaar yooyu nekkoon àndu ci du mën a juddu ndax reen wi mooy am lu muy ngacc ci suuf si xob yi moo am lu muy jëlee ci asamaan si ci jant bi waaye su àndutoon ak ñaar yooyu mu tàmbalee dem fenn xool yërmande jooju suñu borom def ci moom su génnee reen yi samp ci suuf di naan am ndox di jël ay ferñeent lañ ko mën a wax ci wolof ay minéraux ci suuf si
xob yi ca kaw am lu ñuy jàpp ci jant bi ci leer boo xam ne ndox mi jóge ci suuf dafa am meen moo xam ne day boole ndox mi ci suuf ak ferñeent yi muy lekk ci suuf si yéegal ko ba ci xob yi su àggee ci xob yi dañuy daal di suñu jàkkaarloog jant bi leeru jant bi daal koy togg mu def ko suukar laa ko mën a wooye mooy maanaam day nekk kàttan goo xam da koy may mu màgg benn su dee garab gu àgg fu muy meññee da koy def suukar soo dem ci fooyteef bi muy meññee ñu mën ko jëriñoo ñun loolu kii maanaam suñu borom la mécanisme bu compliqué la da ngay foog ni da ngay gis as garab robb ko nii rek lu dara waaye soo taxawee as diir xoolaat ko ni ko suñu borom bindee ni mu rafete ak it lan moo tax reen gi di màgg jëm suuf xob yi màgg jëm bant bi màgg jëm kaw xool leen yërmaane yooyu suñu borom def ci moom seetlu leen garab bu tëdd fi mu nekk nii su tëddee fi mu nekk nan lay def da ngay gis xob yi jubbantiku jëm kaw car yi jubbantiku jëm kaw du màggee suuf mukk reen yi noonu soo ko sullee fi ne da ngay gis mu jëmaat suuf rek yërmaane jël day loo xam ne lu ñuy gis waaye suñu borom moo def ab propriété ni ñu ko wax ab propriété physique géocentrisme nga xam ne dafa mel ne suuf si dafa reenu garab gu ne day màcc jëm ci fi digg suuf si ñu taxaw ñun ñëpp foofu la jëm xob yi rek def safaan jëm kaw ak cer ya su yàlla defee loolu màgg kenn ku ne ci ñun yaakaar naa duma leeral li bant jëriñ ci ñun ci togg ci gis ngeen ba tàyyi su màggal jegesee yitte yi ñuy def ci ut ay permis ngir dagg ay garab ngir mattoo nangam dafa mënta ñàkk ci suñu dund xool leen tey jii kër goo dugg bunt yi ci ëpp moom la lal yi ci ëpp moom la waaye ndax bàyyi nañ xel lan lañ fi dese lan lañ fi bàyyi ci garab ñi ngi koy jëriñoo waaye ndax ñi ngi koy yeesal tey jii li ma wax léegi diggante Touba ak Dara soo doy dox da nga fi gis ay garab yu néew te yaakaar naa suñu laajee mag ñi am juróom fukki at jëm kaw fàttaliku nañ ci lu bëri mais bëriwul na ay garab bëriwul na ay xeeti garab tamit te tey ji amatu fi tey jii kër goo dugg ci jàkka ji ci bërëb yi fu ne yaa ngi fa gis ay bant yu ñu defar yu rafet warkal ndax loolu lay jëriñ yàlla ko ngir ñu jëriñoo waaye nag war nañ ko sàmm yeesal ko na mu gën a rafete xam naa ngir waxtu waa ngi kii dama bëgg a ñëw ci benn tomb bu ma jàpp ne lu mat a bàyyi xel la mooy jëmmi sunu soxlawoo garab tax na ñu gor li ëpp ci garab yi man mii ba ma nekkee Porokhane boobu ngay wax boobu 1980 dans les années 80 la boobu amoon na ci gannaaw dëkk benn forêt boo xam ne suñu fa duggaan da nga naan tiit la dem crise doo fa gis nga gis xeeti mala yu da ngay daw diggante bu sori la woon nekk tam dañ naan maa ngi fàttali sax dañu naan nettali naan booba douane yeeg fraudeur dañu naan dàqante foofu ci biir àll bi fa lañu daan làq ko tey jii soo xoolee ci Google foofu digg boobu dafa gisati dara luy niroog garab lu weesu li nekk ci dëkkuwaay yi ay nit jëmbat ko fa kon def nañ fa yàq bu rëy boo xam ne war nañ ko bàyyi xel loolu nag li muy indi mooy yaakaar naa ba tey su ma laajee mag ñi am juróom fukki at yaakaar naa kenn ku ne fàttaliku ne nawet ji daal na gën a gudd ci diggal bi ñeenti weer léegi fu ñu toll ñu ngi ci ñaar ndax xel mayewul na dem ba dem ci benn fan moo fi ëpp taw ci Sénégal ci wàllu Casamance lan la ëpplee fii ay forêt ak i garab dafa am loo xam ne dama dugg ci détail technique yi nettali leen ko waaye jëmmi sànq gi ñu sànq garab yi ñu yàlla boole ñu fekk leen fii ci kaw suuf nekk ak ñoom danañ yóbbe loo xam ne duñ ko mën a dékku yaakaar naa ne kenn ku nekk ñun xam nga jamono yi tàngoor ni mu mel ni mu naqaree dékku réew mi daawu tànge nii àdduna si daawu tànge nii kon nag am nañ ci ak responsabilité bu rëy ci dagg gi ñu dagg li daan teemu tàng yenn tàng yi ci dagg gi ñu dagg garab yi daan maanaam nekk ci cycle taw ndax suñu borom lu mu def lu dafa am sabab bu mu ko teg bu mu ko jaarale garab dafa bokk ci sabab yi taw yoo xam ne soo seetloo bu baax bërëb yi nga xam ne amu ko néew na muy taw bërëb yu ko ëppalee day taw bu jeex fa demee
ñi mës a dem suñu mbokki Afrique yi Gabon nangam taw daanaka day taw saa su ne ay forêt kese lañ bis buñ juumee ba dindi forêt yooyu it dañ mel ni fii ndax seetlu ngeen frontière diggante Sénégal ak gànnaar loo gën a dugg gànnaar gën a dem ci foofu gën taw ba gën a néew ndax foog ngeen ni mën nañu ñàkkub taw yaakaaruma ko de kon nag lépp lu ñu koy tàggatalal lépp lu ñu ci dimbali ñaan yàlla ak suñuy loxo ak suñuy làmmiñ baax na ci waaye yaakaar naa ñaan gi gën a foor mooy junj ko ne ko bëgg nañ ko lépp lu ñu xalaat lu suñu xelu doomu aadama may ne lii kat war na ko mën a indi ñu taxaw ci bu wér ci def ko ci taxawu ko rawat na loo xam ne dañoo wóor lii ko suñu borom moo ko defaroon bu sell bu jekk boo xam ne dara sikku ca ñu ñëw soppi ko te kat seetlu leen li ma leen wax juróom fukki at dong laa wax juróom fukki at ndax dara la juróom fukki at du dara ci juróom fukki at yii weesu ci téeméeri at yii weesu la ñu yàqe daanaka réew mi ci wàllu woowu daanaka adduna bi ci wàllu woowu bëggub xaalis ba léegi ñuy wax tey jii maanaam am na fi ay service ci réew mi ñoo xam ne ñoo xam eaux et forêts ak ñeneen ñoo xam ne seen yitte mooy saytu àll bi waaye kenn ku nekk ñun xam nga ne àll bi ñu ngi koy dagg di ko jaay kenn ku nekk ñun xam na ne saytu googu mënta faj suñu soxla yi ndax li ñu soxla ci bant ak li ñu soxla ci jariñoo ci garab dafa weesu fuuf li àll bi mën a defal boppam kon faaw ñu am lu ñu ci def suñu doxam bopp te doomu aadama yàlla may na ko xel mi ak xarala gi li may ñu bari ci mbindeefam yi kon nag ngënale googu suñu borom ngënale ñu ko war nañ koo jëfandikoo ngir sàmm yeneen mbindeef yi suñu borom bind boole koog ñun. wax naa ne ci wàllu taw mi ni mu soppi ko wax naa ci wàllu tàngoor bi ni mu soppi ko ndax yaakaar naa kenn ku ne ci yéen xam na ne kër gu am ñaari garab yu kër yu féex du bokk mukk ak kër gu ne yàmbal ak noonu ab ëtt dara néew fa loolu xel war na ko may moo di ne jant bi fi muy suuf si muy laal soo fa jaaree sànq da nga bëgg a dee kon suuf si day téye tàngooru jant bi su fekkee garab daf ko tiim garab googu loolu ma leen wax léegi ci dundam yàlla dafa def mu bindoo noo xam ne tàngoor daf koy jëriñoo soppi ko lu amal njëriñ nit ñi soppi ko mu nekk énergie soppi ko mu nekk bant bu gën a dëgër bu yokku soppi ko muy loo xam ne ëllëg dañ ci mën a nag suñu borom waxee ci mujj gi muy bant bu tooy mu nekk mujj def ko sawara te sawara mu ñu ko ñàkk jëriñoo ci suñuy togg ci suñu tàngalu ci suñu faju su loolu weesoo it moo di ne woto yi ñuy war usines yi ñuy jëfandikoo ngir di defar lu ne ay bant ak yu ne dafa am ak yàqu bu muy def ci jaww ji mooy li ñuy wax pollution kenn ku ne yaakaar naa ne soo demee Dakar lu ci bëri da ngay daal engine fi saa si engine bu métti lay dal ndax saxaar si oto yi tàncaloo gi ñu tàncaloo Touba amu fi woon waaye mi ngi fi tàmbalee am xam ba xam seetlu ngeen ko loolu yi gën a bëri yàqu gi gën a bëri ba sax ñun dañ ko seetlu waaye tubaab yee àgg nañ foo xam ne dañuy am bis yoo xam ne dañuy tere yenn oto yi ñuy daw ngir lor gi mu jër ci doomu aadama yi te loolu yàlla dafa def ci baaxam lor jooju li oto yi jur suñu yàq gi li muy jur garab moomu ñuy tudd yàlla may na ko mu mën ko togg soppi ko loo xam ne mooy li ñu mënta ñàkk muy oxygène li ñuy noyyi li ma bëgg a wax mooy yàlla dafa bindaale ci li ma wax yërmande suñu borom li mu wax sànq ci maanaam xoox boobu rek ni muy saxe ak ñaar yooyu mu àndaale suñu borom ci garab daf ñu ci dëxëñal njëriñ loo xam ne mënee su ko misaal ci lim ñu mën a fegal kenn ku ne ñun xam nga ne mënu ñàkk nooy soo dee nooyi lu bon da ngay loru soo dee nooyi lu baax sa wér day yokk kon garab te garab gisagu mu benn usine nag buy defar maanaam oxygène xëy na dañ ko defar nii pour ay masque nangam te dañ koy manque jaww ji def ko ci ab butéel nit ki plongé ak yooyu di ko utiliser waaye jëmmi sos bu wér oxygène daanaka ci garab kese la amee mooy def loolu mën wax sànq day jëlal ndox mi ci suuf xam nga ndox dafa am oxygène su yéegee ba ci xob ya fi mu laalanteeg jant bi su ko toggee day génn li ñuy nooy ñun muy oxygène te loolu mënuñu koo ñàkk lu mu gën a manqué taw di gën a manqué soo gisee bu yàggul tubaab yi nga dégg coow lu rëy ñu koy coow ci àdduna bi naan couche d'ozone bi ñuy wax naan dafay commencer bënn ci kaw asamaan si loolu moo ko waral gaz carbonique bu ëpp bu jéggi dayoo ñun sax suñu réew yi mën nañu suñu lott gi ndimbal la ndax ñàkk ay usines tax na pollution bi àggut fenn fi
waaye demal Chine tey jii la fa nar loolu ci doomu aadama kenn mënu ko wax dangay gis dëkk yoo xam ne doo gis asamaan si ndax ab pëndu usines yi te ñoom sax ñu ngi ciy góorgóorlu ndax jëlañ ci seen matuwaay ñu ngi jëmbat ay àll yu du jeex ay millions yi garab ñu ngi koy jëmbat ci seen àll yi te am nañ fulla yi ak dogu def ko ndax xam nañ li mu leen di jariñ ñun nag ñi nga xam ne yàlla baaxee nañu ci yërmandeem xam nga naar yi ñuy tudd nga xam ne ñoom ñoo ci dine ci ñoom la tàmm la wàcc nga xam ne foofu la bërëb boobu ni mu ñàkkee ay garab ni mu woowee ñooñu yàlla lu nattoo loolu ab désert lañ dëkk waaye ñun moo naa téeméer yi ci gannaaw ci ay forêt lañ dëkkoon Sénégal fi ne ndax mën nga ko daanaka ab désert la te suñu xoolewaatee tuuti juróom fukki at yi ci mujj nee nañ wàññeeku ne ñaari weeri taw nee na kuy doxati garab yi nga naan gisatoo ko juróom fukki at yi ci kanam lan lañ nar a def dem ba mel ni ab désert mel ni Sahara bi xanaa muur yi tukki di jël yoonu suuf yi nettali wuñ leen li ñu gis ci Sahara bi lu mat a bàyyi xel la te suñ toppatoowul suñu garab yi ñu dundal nekk ak ñoom fa la ñuy mujj te ñu ngi soriwuñ ko beneen mbir tamit tax nañu war a fonk garab moo tax sax tubaab bi yi ngay gis ni ñàkk solo xam nañ seen njariñ xam nañ seen ëllëg li leen mën a li ñu war a bàyyi xel fii ci kaw suuf moo di ne kenn ku nekk ñun xam nga ne li ëpp ci li ñuy fajoo ñun nag yàlla dañoo defal tawfeex suñu làkk bi di ko tuddee ko noonu far mooy garab ci wolof mooy liy faj du càggeen sax jëmmi loolu am bant beeg xob yeeg nangam waaye mooy liy faj tamit kon seetluwuñ leen mooy kenn ku ne ñun jaaxle nga ni tawat moom doomu aadama bu taw dara ci néew na doomu aadama mu du tawat yaakaar naa kenn ku ne xam na ko jëruñu ko expliqué da nga soj mbaa nga sibru mbaa nga ab góom gaar la wala leen gaar la ndax gis ngeen lan lañ daan fayee suñu góom yi ay garab lañ lañ daan fayee suñu picc yi mbër boofu ay garab lañ daan fajee suñ tooy yi ak suñ coono yi ay looro ay kel gone yi juddu fukki at yi weesu ndax ñu bari ci ñoom xàmme nañ kel ndax ñu bari ci ñoom xàmme nañ garabu daqaar naa bàyyi gone yi sax naa laaj mag ñi ñaata mag fii ñoo mës a gis garabu daqaar fi mu nekk nii ñaata mag ñoo mës a gis garabu looro fi mu nekk nii te moo naa li ñuy faj tey jii ak it jàngoro yi ñëwagul gisaguñ ko xàmmeeguñ ko yàlla jombut làq na ko ci biir garab yooyu waaye suñu xoolee wala ñu sàggan wala sax ñuy yàq ba far lor garab yooyu su jàngoro yu yees yooyu ñëwee fan lañ koy jëlee luñ koy faye suñu responsabilité la kenn duñu ko defal bu ab tubaab moo jógee fa léegi ak i otoom ak yëfam ci ñu ko defale déedéet te sax lan moo tax ñun ñii ñu bàyyi suñu bopp ay jàmbur ñuy jox ay doom yoo xam ne xamuñu fu ñu ko jëlee xamuñu lañ ca def xamuñu lor ji ëllëg te suñuy bàyyi suñuy maam daan fajoo ay yëf yoo xam ne fii lañ ko xamee woon daan ci gëstu daan ci def yitte sàggan nañ yaakaar naa ci wàll woowu te nag nit loolu def loo xam ne sa lor lay jur war nga koo jubbanti looy def loo xam ne da ngay aj say mbir ci ab jàmbur boo xam ne war ngaa rafet njort ni du sa xarit war nga bàyyi xel sa bopp ne lii kat war nga ko sàmm ndigam nag ci lañuy fajoo ci lañuy jariñoo ci lekk fi nekk nii ñaata garab la ñuy jox yoo xam ne ay vitamine A la ñuy wax ay vitamine D vitamine C nangam loolu moo na gàncax goo fooyteef yi boo ci laal am na ko tubaab yi di ko jël def fële ci àll ba def ko ci ay pot dañu ko jaay lu seer ñu koy jënd jàpp ne ñu ngi ci dara te moo na yàlla may na ko mu ngi nii jege ñu lool jàpp ni lool ci ñun te defuñu ko toppatoowuñ ko mel ne kii di doomu aadama li ñu moom lañ gën a yaakaar ci yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñun ñëpp ñaareel bayit te maa ngi ci sant bu baax waa la famille yi ubbi buntu boobu lan moo tax tey jii gëstu ci wàllu faju li ñuy wax faju wolof noonu laa ko mën a wooye faju wolof faju toog benn la ndax du dara lu gis ne kat gàncax gi soo defee lii ak moom day faj lii gàncax gi soo defee lii ak moom day
def lii ci nit ki day saaroo nit ki day taayloo nit ki day defar ak gis-gisam tey jii fi nekk nii ci suñu dig-digal bi ñu nekk gone yi ñaata ñoo ci lekk ay fooyteef ñaata ñoo ci lekk mango wala new wala sub wala xewar jariñ moo leen di tëgg bañ nekk nit ñu wér moo leen di tëgg bañ nekk nit ñu amal njariñ fi ñu bokk nit ku wérut du ñu amal njariñ nit ku wérut du mën li mu waroon a mën lépp su wéree kon nag lépp lu ñuy wéral war nañ cee góorgóorlu samp ak garabu mango juróomi at juróom benni at kër gi yépp di ci lekk mango di ci am vitamine A bu bëree bëri gone yi seen bët dina gën a leer dana leen musal bu baax a baax ci yenn jàngoro yu bët yi noonu lu simple la waaye nit ñi dañuy jàpp ne bàyyi at mu jot mu wànneen nga jënd tuufaay defal ko moo gën a woyof déedéet yaakaar naa jëmbat mango bi moo gën a woyof ci ñëpp kon maa ngi soññiwaat bu baax a baax ci ñu bàyyi xel ne lii mbirum responsabilité bu sérieux la du caaxaan du kaf suñu àll bii ñuy bàyyi mu sànq kenn duñu ko aaral te li ci suñu borom def ci njariñ suñu sàgganee ba mu rëcc dee nañ topp ab jàmbur boo xam ne du nekk suñu xarit jël suñu alal di ko jox mu ñëw di ñu jox loo xam ne jombut danañu fajal jàngoro jooja waaye nag lor jam ñu jural xamuñu ko ndax yaakaar nag kenn ku ne ci yéen dégg nga li ñuy wax effet secondaire ci garab su la jëriñ garab yi ñuy jënd ci pharmacie yi su la jëriñee lii kat mën na laa lor ci leneen dañ ko ci bind sax pharma kon ñun war nañoo góorgóorlu ci toppatoo li ñu yàlla dénk suñ gësatee ak ngeer ñu toppatoo ko fexe ba bañ ko sànk rek ngir sànk ko ñaareel bay moo may ma ñëw ci wàllu responsabilité gi ma bëgg a wax moo dina am na ci loo xam ne dañuy layoo ne dañoo bëgg a bay moo tax ñuy gor mën ngaa gor ndax am suuf su yaatu ngir mën faa jaarale ay machines yi bay dégg naa ko loolu mën naa nekk waaye yaakaar naa ne kenn ku nekk ñun xam nga kàddu li muy jëriñ ci tool xam nga li muy naatale ab tool te bëri na ay gàncax yu mel ne kàddu moom nga xam ne dañuy naatal ab tool dañ koy defar suuf sa kon fa ñu mën a goree dindi fa dara war nañ faa mën a def wutal loo xam ne am na njëriñ te wut fa la fa kàddu ga daan njëriñ li ma bëgg wax rek mooy suuf si dañ ko tàllum tali ñareet di ko bay ñaari weer li ci def lépp ñu bakk noonu amuñ benn njëriñ moo na suñ ci defoon ay garab bi Daaru Mooti gii Touba gii dégg naa waa Eaux doon jàmbat maanaam kilifa yi ñaan ngi ñaan ay permission ngir daggi ay bant xamu fu sori ngir mat màggal gi def fi foore yoo xam ne lu ñu soxlaa ci mat mën nañ ko am lu yomb la mi ngi aj suñu pas-pasu bopp ak suñu bëggu bopp xam ne kat suñuy mbir duñ ko aj ci ay jàmbur yu sori yu nekk fële di dem di gor ba far àgg Casamance suñu goree Casamance fan lañu nar a gor yi Guinée foog ngeen Guinée lañu bàyyi ñu dugg seen àll ba di ko gor déedéet kon li ma jàpp nag mooy responsabilité bi ci njëkk mooy responsabilité individuelle kenn ku ne ci ñun sa wàllu bopp li nga mën nga def ko lan la kenn ku ne ci ñun mën kenn ku ne ci ñun yaa ngi sàkku am kër sa kër am nga biiru ëtt am nga buntu kër ñaar yooyu laa bëgg kenn ku ne ci ñun soññi la ci nga def ci sa kéemtalaay kàttan sa biir kër lu bon nga jëm fa def luy meññ loo xam ne sa njaboot su màggee dañ ci kerlu dañ ci mën a faju yaakaar naa ne du ma wax kenn ne xobi mango dañ ko daan fajee tétanos ak yeneen xeeti jàngoro du ma wax kenn ne mango lekk gi am na njëriñ loolu ci doomu aadama du ma wax kenn ne sump li muy jëriñ ci nit ci wàllu tension ak soppi gi mu soppi problème tension yenn yi kon nañ seetlu ñu dëkk ak ñoom te yaakaar naa su dul daree taar bi muy indi ci kër kenn ku ne xam na ko kër gu am garab na nga fay saware ak na muy yànje kër gi ñu ma daal kër borom daal gi su ma fiy dugg sama xol lay sedd ndax dafay naat te yaakaar naa ne dañ koy néewal waaye lu am solo mooy nit luy seral xolam luy teeyal ak bakkanam luy tax mu ci xolam sedd xelam dal day neex jëflanteel ci wax ci waxtaan ci waxaale ci lépp kon war nañu toppatoo loolu day mel ne koo fekk ci digg naaju tàng jër di bëgg wax ak moom bëgg lijjanteeg moom ak waxaale sëñ bi wax ji du yomb dana metti lool kon war nañu def suñu bërëb yi mbedd mi li ma tax ma wax ko mooy fi gën a jege mooy kenn ku lu ñun wax dëgg yàlla xëy na sa buntu kër jafe na ndax mala yi taxawaalu loolu nag moom xëy na dañ wax nañ ci waxtaan bu gën a yaatu waaye
lu metti metti war nañoo góorgóorlu ngir def benn ba ñaari garab ci buntu kër bu ne. xalaat leen fi nekk li fi nekk ci kër ci daaru gi su kër bu ne amoon benn ba ñaari garab ci biir luy meññ kër bu ne am ñaar ba ñetti garab ci buntu kër gi ci mbedd ma jëmbal leen ma rek ngeen xalaat ko benn saara ci seen xel nan la dëkk bi nar a mel maanaam ci tënk nit dana mën a jóge ci mbedd dox ba mbedd ma àgg naaj du ko laal sëñ bi loolu ndax du neex ndax du am njariñ jàngoor yu bëri ñu koy wax naan da ngay wàcc lan moo ko waral naaju tàng muy képp nga naan xam nit ku tegu ci naaj weeru ci naaj nit doomu aadama loo xam ne attunu ko ci naaj kon li ñu ko mën a fegal wàññi tàngoor yi loolu la suñu bëgg-bëgg gi ñu am ci taw bi it li ma leen di wax nii ma jox leen ci mel ni misaal mës naa nekk man sama bopp Arabie Saoudite Riyad ci année 80 yi ab sancaan la woon dañ koy doog a sanc boobu naar yi mooy seen capitale administrative biñ koy doog a sanc dañoo buur bi dafa dogal ab dogal ne dëkk bi kenn ku ne sa buntu kër ak sa biir kër nangam garab war na faa nekk soo ko def ñu teg la ab daan boo xam ne da lay wóor ne def garab yi moo gën a oyof ñëpp def ko li xorom mooy waa ñi doon xalaat dëkk bi ñi doon concevoir dëkk bi biñ koy defar waajaluñu woon ay canalisation ndax jàpp nañ du taw ci désert lañ nekk taw du tax muy taw du taw mën taw amul yënul maanaam dañuy jékki-jékki Riyad di taw bay inondé dëkk boo xam ne ña ko doon xayma dëkk bi nga xam ne boroomi xel lañ boroomi xalaat lañ jàppoon nañ ne du taw bañ dogalee saxal fa ay garab dëkk ba di taw bay inondé kon li ma wax léegi mooy responsabilité individuelle bi mën nga ni kat lor ji moom wax naa ko léegi ñun ñëpp lay lor ndax tawat moom kenn mënut ni danaa ci mucc kon nag war nañu bàyyi xel lépp li ñuy suñu borom dencal ci la koy faj ñu sàmm ko ba suñ ko soxla fekk ko fa ñaareel ba it responsabilité collective bi mooy forêt yi dëkkoon suñu wet ñu yàq ko ñu bàyyi koo yàq xam naa ne yeesal gi du yomb suñ doole àgg gu fa waaye ñu bàyyi ko yàq lan lay wooyee bàyyi koo yàq xam nga kenn ku nekk ñun wóor na ne kuy tabax ku ne sa kër yaa ngi xalaat sama buntu bu ban bois rouge bu rafet bi may bëgg sama fenêtre bois rouge ba ma bëgg kenn ku nekk ko bëgg waaye war ngaa bàyyi xel fa muy jóge daaw at yi ci gannaaw am na kenn kuy nekk Touba kuy liggéey ci wàllu bant ku yor ab mooy ñooñu yor kii yu mag yi rek si menuisier yu mag yi yor ay di jënd ay bant caare di ko indi ma ne ko yéen li ngeen waroon def mooy waroon def yitte ci bant yi ngeen di jariñoo yi ngeen di soxla fii ak fukki at yi ci kanam ngeen jëmbat ko léegi jëflanteeg nguur gi ñu may leen suuf soo xam ne loolu lay jariñ ngeen defar ay forêt fii ñu jàpp leen ci ngeen nangu ci def seen poos ndax tappale yi ngeen di def ngir mën a am ay autorisation du ay autorisation ay tappale sax laa ko mën a wooye ngir mën a am ay bant su ngeen defoon ni yitte jooju alal ji ngeen ci ñàkk su ngeen ko defoon ci taxawal fi ay forêt dana fi am muy njariñ lu yaatu dañ sakkanal carburant bi ñuy jëlee ci àll bi dañ sakkanal yeneen tey ay liggéey dina ci juddu yoo xam ne ay doomi réew mi doomi gox bi dañ ci liggéey ba amu ci njariñ loo xam ne kenn mën di wax nu mu am loolu laay wooye suñu responsabilité collective mooy ñu fexe ba kenn ku nit ñu ci la ngay yëngu xam nga tubaab yi dafa am lu ñu def loo xam ne ñu ngi ko wooye label ne masalan dañoo bëgg client bu ne xam nga yow sooy jënd yaa yor sa xaalis wala neex ngay jënd sañ nañoo dem ba labelliser bant yi nga xam dañoo xam ne kii kat ka ko dagg sàcceewu ko ci àll boo xam ne dafay yàq ñëpp perte loo da ko jëlee ci tool boo xam ne dañ koo bay dañuy bay garab dañ ko seddul waaye dañoo war a bay garab Canada fi mu nekk nii réew la moo xam ne adduna bi yëpp ñoo leen jox kayit yi ëpp ci fii ñu toog daanaka Canada la jógee soo ko seetee forêt yi ñu ko jëlee dem ci ab àll rek gor ko déedéet dañ koo bay juróomi at du dara garab goo jël ji juróomi at mën koo jariñoo kon mën nañ koo def te jàpp ni na maa ngi ñaan kenn ku ne ci ñun nga xool fa nga fa nga mënee nga defee ko noonu li may wax nii xëy na àgguñ ci waaye maa ngi sàkkuwaat ci ñi liggéey ci wàllu bant ñu toogaat waxtaanaat man ci wàllu garab laay liggéey xëy na dinañ mën a waxtaan ci loolu ñu xool nu ñuy góorgóorloo ba li ñuy soxla ci bant ci matt ñu amee ko fii ak it ci garab yi faju looro dimb daqaar ak yeneen mën nañ ko am te bàyyi ko yàqe àll bi li ma bëgg wax mooy fi nekk nii foo gis mu xëy ci Sénégal daanaka
xas nañ ko ba xayma dee na te lépp maam ñàkk responsabilité donc moo ko waral xam nga am xëy nga fekk ko ci taat bi nga dagg ko xas ko da lay wër ni day dee lan moo tee mu dem ba ci kaw dagg ab bànqaas xas ko su boobaa bànqaas dana jebbiwaat waaye ñàkk responsabilité ñiy liggéey ci loolu di ci yëngu moo ñu yóbbee loolu fi nekk nii ma jox leen benn tegtal bu xoromu xam nga dañuy tere ko dagg ci àll bi ay garab am na pexe moo xam ne gars yi liggéey ci àll bi ni ñuy def mooy dañuy fexe ba garab gi dee su dee nee ñëw ne dagg dee na kat nañ ko dagg loolu irresponsabilité la yàq loo xam ne ñëpp ko bokk kenn la warut te ku ko defee ñëpp war dal ci sa kaw ndax loolu ñun ñëpp ko naa bokk tàngoor wi tàngalul kenn te ñëpp mënuñu am climatiseur bu ñu dëkk 24 heures sur 24 te yaakaar naa kenn sax amu ko ndax faaw nga génne fenn fu dul climatiseur boobu te climatiseur yooyu kat lor la joo xam ne seetluwuñ ko day jur ay effet ak li ñuy wax ay gaz à effet de serre mooy day yàqaat jaww ji am ko war nañoo bàyyi xel ci ne garab doomu aadama ndox mala yi yàlla def ku ñoo bind ci équilibre boo xam ne buñ ko yàqee rek ndax yaakaar naa ne kenn ku ne xam na ne mala yi ñu gisatut fii ci réew mi li ko waral mooy garab yi nekkatuñ fi ñaata ci yéen ñoo mbaamaal moom sëñ Saliou di nett li ci xista boobu mu nett li sëñ Tuubaa mbaamaal mi laqte woon ci gannaaw sëñ bi ak ndegi mel ni mi ko doon xeex man gis naa ko daaw jéeg waaye damaa dem ba parc an muy mala mu xorom mu yéeme moo xam ne jot a gis la fan nga ko gisati fi amatu fi ak leneen suñ bëggee sàmm li suñu borom dénk te taxawu ko na mu waree war nañoo góorgóorlu ba suñ ko yàqutit wala boog lu ñu ciy jëriñoo ñu fexe ba yeesal ko su gënte bëri ndax kat yaakaar naa ne kenn ku nit ñun xam nañ ci xel maye na doomu aadama dañuy yokk kon nag seeni soxla day yokku ni may bëgg a wax tënkee sama ci waxtaan ngir àggale mooy ni ñu industrialiser suñuy soxla kenn ku nit ñun soxla na ay bunt ci këram kenn ku nit ñun soxla na ay lal ci këram nga xam dafa mujj dem ba ab ku juddu war nañ laa fàggul sab lal say bunt noonu lañu war a fàggoo ay garab yuy tax loolu mën a am su amul nag dañ seeti beneen pexe xam naa jombut ndax doomu aadama yàlla may nañu ci yërmandeem lu yaatu waaye nag war nañoo bàyyi xel loolu tey ndax suñ ko defut dinañ seeti Guinéen yi te Guinéen yi su booba yaakaar nañ seen bant yi danañ ko jafeel lool te ñoo yey waaw ndax lu jafe lañu am te war ko fonk maa ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñëpp ci déglu gi di sant waa Al-Wafa ci dalal gi ak ci waxtaan wi bëggoon nañ mu gën a yaatu mu gën a leer riche ci yokku waaye li may tënkee rek mooy jëmmi garab yi day loo xam ne niñ defee yitte ci tabax niñ defee yitte ci waruwaay ay oto noonu lañ ci war a defee yitte ndax day loo xam ne moo mënta ñàkk te ñàkk mën a ñàkk moo gën a far gi nekk ci waruwaay ak ci dëkkuwaay ndax li ngay noyyi moom xam nga ne mënoo ko ñàkk li ngay lekk te mën laa faj xam nga ne mënoo ko ñàkk li nga xam ne jàngoro ji wóor na la su la dalee gàncax gi képp moo ko mën a faj nekkul ci aw doj nekkul ci suuf si ci gàncax gi la nekk nañ sàmm gàncax googu ndax ñu fekk ko suñ ko soxlaa jaa ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mouhamadul Amin Bara Mbacké ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom moo ñu baaxee tey te am solo waxtaan wi rek laaj yi moo koy firndeel xam naa ne du ma sori ci kàddu yi ndax yaakaar naa ne li fi ñëw ci laaj du xaj ci li nga xam ne moo des ci waxtu wi sax kon damay jox kàddu gi rek Oustaz Ahmed Mbow ndax su ma jumut xam naa li fi nekk ci laaj ëpp na fanweeri laaj te li des ci waxtu wi xam naa ne bariwut loolu mooy firndeel ne waxtaan wi am na solo te nit ñi tamit bàyyi nañu ko xel kon ginnaaw mbokk yi dañuy sàkku ñu leeral leen du jëm ci li nga xamante ne moom ngoon waxtaane damay jox kàddu gi Oustaz Ahmed Mbow su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ni indil nga nu ko tey jii mu jëm ci wàllu njariñul garab ak ni mu amee solo kon ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman ñi ngi lay sant bu baax a baax di ñaan suñu borom mu yàggal la te wéral la te bàyyi la ak sam xel ni ko Oustaz Kara waxe noonu la laaj yi day firndeel ni
nit ñi déglu nañ waxtaan wi te bàyyi nañ ko xel. mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la santee déglu waxtaan wi da doon laaj suñ ko mënee baaxee garab yi nga xam ne dinañ dund 4 junni at suñ ko ci mënoon a baaxee yenn at rek mu yóbbuloo ko incha allah. loolu bu yàggul rek laa ko gis ci kiiw ni ñu ko waxee sax ab site Wikipédia maanaam ak garab la gu nekk États-Unis ci parc États-Unis yi Amérique garab la yoo xam ne xam nga garab mën nga ne maanaam soo dabbee ci car bi sa xalaat ko dana gën garab damaat mu continuer waaye boo xam ne ci cosaan mat na ni ñu koy xamee at yooyu moo di ne garab yàlla dafa def ni ñu bindoo doomu aadama ni ñu koy gisee ci bijaam nag mu yàlla dafay bàyyi mandargam atum lëmm ci garab at mum dund soo xaree garab ci car bi muy tronc bi da ngay gis dafa am ay rond ay cercle bu ne mandargam at la dem nañu ba sax ba ci xam neexuk jamono wala naqrik jamono ci at sàngam ci garab gi ndax su jamono naqaree garab dafa am muy rëdd woowu di mandarga at moomu dafa am lu muy mel loolu mooy lim at yi am nañ ci yoo xam ne xeetu tur yi lay fàtte garab gi waaye Amérique la am ci seen parc naturel yi te ñoom gis nga ni ñu amee fulla am nañ fulla yi am na bërëb yoo xam ne kenn du ko laal kenn du fa dëkk te mënoo juuma def nen ba am fa den loo fay laal xanaa sax xëy na muy ñiy gëstu ci wàllu médecine ñoo fay dem gëstoo fa ba xàmmee fa luñ fa jëriñoo ñu jëlee ko fa yóbbu ko fenn bàyyee ko fa ne waaye àll moom duñ ko laal waaw kon nag garab yooyu am na ci àdduna bi waaye li ci ëpp mooy zone yi nga xam ne zone équatoriale bi la ñuy nekk ak forêt naturelle yoo xam ne kenn dëkkewu foon waaw muy Amérique notamment. jërëjëf mbokk mi nee na day laaj garab yi nga xamante ni dañuy gudd fan mel ni ron wala tàndarma wala yu mel noonu ak yi nga xam ne maanaam taxul seenu fan gudd lool mel ni ay papaya wala yooyu yan moo ci gën ci yar leen. li ma doon wax léegi rek yàlla ci xaraleem ci baaxam ci yërmande moo def mbindeef fi kenn bokk ci sama morom te suñu wutee googu ñii gudd fan ñii gàtt fan ñii njool ñii gàtt ñii xees ñii ñuul ñii làkk li ñii làkk li ci mbindeef yooyu noonu lañ mel li ci ëpp ci gàncax gi ci garab yi nga xam dañuy gàtt fan mooy yi nga xam ne dañuy seen production dafay bëri lu mel ne papaye yooyu day garab xam nga garab ci tënk ni ma ko mën a misaale dafa am bu ci ne fu mu baaxoo woon a nekk fi mu baaxoo woon nekk moo daan conditionné ni muy mel ni muy màgge ni muy toll ni muy rëy ni muy bañ garab sax ne mën ko tuxal ci bërëb yu ko ci beneen bërëb mu soppeeku ndax condition yi ma fekk day wuuteeg nan daan xam garab yi ci ëpp nag yi nga xam ne maanaam man loolu fi nekk nii papaaya gis nga laaj bu lu am solo la nit dafay faral di ñëw sama kër pépinière di ma laaj papaaya lu tax doo def papaaya man nag papaaya jàppewu ma ko garab papaaya maraîchage laa ko jàppe daanaka ndax day garab goo xam dafa éphémère dafa baaxoo gàtt fan day meññ waaye it yooyu li ñu utee yi ci des mooy ni ñu gàttee fan ni lañ mën a bëree ni lañ ma néewee lu ñu jël ci espace yàlla dafa xarale maanaam soo xoolee mbindam ci nga xam suñu borom maanaam dara la bàyyiwu ci neen dara yooyu noonu fi nekk nii dañ gàtt fan waaye ni ñuy bëree ci des du ñu bëree ni ñuy meññee ci des du ñu meññee te fu ñu noppee meññ dañuy dee seen morom judd ñu continuer loolu xarale suñu borom la fi ne xoolo banaana lu ñu yéemee banaana fi ne su demee bay meññ ba tàmbalee meññ da ngay gis doomam ku mel ni moom judd ci wetam di màgg su demee ba meññeef yi ñor ba nga wattu ko boobu màggoon rafet loolu day dee nga dagg ko teg fële bàyyi bi judd continuer màggat taxawaat te li ci ëpp du génne benn ay lay génne xoolal ma yërmande yooyu suñu borom def ci wutale googu suñu borom def ci mbindeef yooyu day wane maanaam kawteef suñu borom la ni kawe ci bindam ak ci xaraleen te bu ci ne yi gudd fan tamit noonu la ñu am nuñ melee ndax ñoom it seeni jëmm du bokk ak jëmm yi ñuy wax yii dañuy faral di gàtt dañuy faral di yee dañuy gudd rëy am jëmm seen bant it am njariñ loo xam ne bële seen bant fi ne bantu nu ñu ko waxee lay wax papaaya kan moo ko mën a jariñoo am na njariñ sax waaye bëriwul lu ñu ko mën a jariñoo bant ron kenn ku ne xam na lu mu jariñ noonu moo utale ko suñu borom def ci mbindeef yooyu kenn ku ne ci ñoom am na looy jariñoo loo ëppale ki ci des am na loo ko tane
jërëjëf noonu nga waxee wàllu environnement sëñ bi lu am solo la ndax da ngay gis ni fi ndoll nit ki su bijaawee sax bu teeñ juddoo ci bijaaw bi day weex fi ndoll loolu ab seetlu la fi ndoll nit ku bijaaw boo xoolee teeñ bi nekk ci bopp bi day weex loolu day wane ni environnement day lu am solo maanaam même nit ki environnement bi mu nekk day am tasir bu mag bu muy def ci moom kii da doon laaj li ñuy wax amaliyatu talxiq maanaam garab bu demee ba toll ci war a tëbu maanaam war a ñor ci waxin maanaam fan lay jaar ba tëbu fan lay jaar ba ñor ndax garab yu góor daa am garab yu jigéen am nan la ñuy fexe ba loolu maa ngi sant bu baax ndax da ngaa indi li nga njëkk wax léegi rek mooy wàllu maanaam environnement suñu borom ci xaraleem moo def harmonie bu yéeme ci mbindeefam yi moo def li ma wax sànq kenn nit ñi mënta ñàkk sa morom garab am na bërëb yoo xam ne mënta ñàkk nit ndax ak daay fu mu tàkkee garab du ko fay nit a koy fay mala su dawee fu muy làqatu li ci ëpp ci garab ji biir garab lay dàqanteeg morom ji kër kër ngir mucc ci moom foo fekk gaynde muy dàq ak kii antilope tey fàtte tur yi ni ñu koy waxee mooy mala yi gaynde di far lekk rek damay fàtte tur tamit niroog bëy am na lu niroog bëy kéwél mu ko baat kéwél fi nekk nii gaynde ko ëpp doole fuuf ci daw fan la ko suñu borom defal yërmaane ci àll bi day daw ba ci yàgg mu ne xin ci garab su mbasee rek gaynde gi daal di freine su freine gaynde dootu amul doole yi day départ xool ma yërmaane googu suñu borom def ci diggante ñaari xeet yooyu kii ko ëpp doole fuuf gën ko gaaw fuuf waaye keekat gaawaayam rek dooleem jëpp su dawee su freiné rek day am problème te kee moom mën naa laxaj laxaj gaaw daa départ du ko wàññi dara li ma bëgg a wax ci mala yi mbindeef yi suñu borom moo leen bindee noonu kenn ku ne am na soo xoolee bu baax da nga gis ci moom yërmaane yàlla joo xam ne subhaanallah loolu nga wax léegi nag ci wàllu garab yi seen tóotóor ak seen meññ loolu dafa am solo ndax da nga dikkaat ci problématique environnement mooy li ma wax léegi rek garab du garab kese ngay jël atte ko garab ak li ko wër lépp nga atte doomu aadama ndax doomu aadama mënu ko ñàkk mala yi ndax mala yi mënu ko ñàkk lan mooy faral di def li ñuy wax pollinisation mooy loolu ngay wax pollinisation mooy garab bu toll ci meññ tóotóor bu góor baal bu jigéen ba soo gisee tàndarma nit damay faral di jàmm naan man dama am tàndarma waaye moom du meññ da ngay gis mu meññ sax waaye du tóor waaye du am doom li koy waral mooy tàndarma bu góor dafa am tàndarma bu jigéen dafa am te dañoo war a jege dëkkoo yàlla day def suñu tóotóor yi ñoom ñaar dañuy weccu ay tóotóor wecce boobu tóotóor yi mooy indi ñuy meññ ñooñu ngeen wax ci naa ñu ko daan def noonu dañ leen jël tóotóor bu góor bi teg ko ci bu góor bi ci bu jigéen bi def ko ci beneen bi soxaat bi noonu su ko defee garab ga day mel ne day polliniser wu li ëpp nag ci loolu li koy def ci mala yi la ci mala yi yoo xam ne ñëpp leen xeeb dañu leen bàyyi xel muy ay yamb muy ay lëppalëp kan moo ko gis ki ngeen ko gis lëppalëp subhanallah te moo na mënuñu ko ñàkk lépp suñu borom bi dara ciy neen lëppalëp nii ngay gis ngeen di ko xeeb naan as lëppalëp day naaw nangam su bëraana lu mu ñàkk loo xam ne bërëb boo xam ne loolu moo tax garab yi tëtóortuñ ndax dañu rey bañ jeex tàkk amatuñu fi ñu dund amatuñu fi ñu làqoo ndax mala yooyu dañoo baaxoo dëkk ci ay bois li ñuy wax bois mooy ab forêt boo xam ne day am xeetu garab bu ne ci yooyu lañu seen dund ci loolu la nekk te loolu mooy seen rôle ci équilibre bi ñu am fii ci kaw suuf suñu leen sànkee soo gisee tubaab yi fi nekk ni bëri na poson yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci suñu réew mi jëfandikoo bi ñu bàyyi nañ ko ñoom bu yàgg ndax xam nañ ne dañuy loraale ci yeneen mbindeef yi yoo xam ne mënuñu ko ñàkk sax yi ngay gis ak nangam yi mënuñu ko ñàkk dafa am lu ci yoo xam ne su ci amee day ëpp waaye mënuñu ko ñàkk kon nag tàndarma gu soo amee tàndarma gu jigéen tàndarma gu jigéen na nga koy xàmmee neex naa xàmmee loolu moom lu yomb la tàndarma gu jigéen soo ko seetloo bu baax da ngay gis ci taat bi mu am yeneen tàndarma yu ndaw yu judd loolu mooy tàndarma gu jigéen soo gisee koo xam ne amul yu ndaw yu judd yooyu rek te mu fekk mu mag la tàndarma gu góor la loolu neex naa xàmmee waaye noonu lay demee suñu borom moo def ci yërmandeem bindeef yi kenn ku nekk ñun am na loo jëriñ sa morom moo tax yamb yi ngay gis mënuñu ko ñàkk na ma sa gis benn reportage ci benn tool kenn ku am toolub kii amande xeetu gerte la buy faral di am ci réew naar yi ci borom tool bi jub tool bi dégg yam yi diw mu ne diw bu métti nga xam ne li dañuy wóor ne ku fi jege moom yam bi kese la waaye mu ne dégg ngeen li may dégg ñu waaj ne ko waaw mu ne ko li ne wuus dëgg lay dégg li mu bëgg wax mooy jëmmi yamb yooyu ñooy def ak mooy jëf alalam Chine gi ngeen di dégg bu yàgg dégg naa ab reportage bu ñu def boo xam ne dañoo am problème dafa dugalaat ay yamb ndax seen xër rek xam nga yëf chinois dañuy ëppal saa su ne rey bu ñu rey seen yenn mala yi ñoo ngi koy dugalaat ngir mën a am yenn tóotóor yi mën a meññ seen dëkk bi kon nag loolu mooy indi soo bëggee
garab buy meññ dafa am ay mala yoo xam ne loolu mooy seen liggéey ci wàll bi ndax garab li ma sànq rek moom yàlla defal na ko tawfeex boo xam ne fi mu toog lay toog def li muy def ci yërmaande suñu borom def na ay midéef yoo xam ne ñoo jëlee ci bii yóbbu ci bee ba ci ngelaw li buñ ko fàtte ndax beraan loo xam ne ci tàndarma yooyu ñuy wax li ko daan tóotóoroo dañu daan jege dëkkoo ngelaw li upp bi dem ci bee dem ci bële muy tóotóor di meñ dañ ko bis seetlu nag moo tax ñun may ñaan bu baax a baax gone yi juddu léegi ak gone yi génération yi ñu doolee góorgóorlu ci njàng ak lu xam-xam yooyu ndax kat ñun gannaawe nañ ci lool ba jéggi dayoo te ñoo gën a soxla woo ñëpp ndax suñu lor ji ñuy séentu ci wàllu garab ci wàllu suñu gàncax gi wàllu environnement bi benn tubaab du bàyyi am réew mi di ko defaral kon nag bàyyi ba ñu defar suñu réew mi su fekkee naruñoo gàddaay ñun ñëpp dem Europe de mbaa amee te yaakaar naa du mën a nekk bàyyi ba ñu góoroo ci defar fii ngir mën fee toog bi rafet. jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu amaliyatu talxeeq boobu bu am solo la. fi mu toll lu ñuy xeeb man dama am garabu tàndarma day ñor wax dëgg yàlla mais doom yi sëñ bi su demee ba verte nii maanaam dama dul mën a fexe ba mu xonq nii mais doom yi dina mat moom comme nii actuellement même bu demoon kër gi sax moon loo ko sama garab yi tàndarma yi ñor nañ loolu waaye mun maa fexe ba doom yi mboq nii wala yooyu loolu kon maanaam. li koy waral loolu day garab dafa am fu mu baaxoo nekk ci environnement bu mu baaxoo nekk am lu mu fay faral di am loolu moo koy may li mu war a mu matal li mu def mi ngi mel ne nit rek nga jox dun ko xaw na xari ci moom su dëppoo li mu soxla ngir màgg du màgg li muy wax sànq dafa wax sànq loo xam ne sax temps waxtu mayu moon ma yaatal ci maa ngi junj sànq ci jëmmi lekk fooy teef ci gone yi ndax ma ne gone yi dafa am loo xam ne damaa gis koo xam ne docteur dafa maa mës a wan sama mel mbokk moo xam ne yàlla daf ko natt moom jàngoroy bët docteur dama dem mu ne ma gis nga kii bëtam yi benn bët bi dañ ne ko du gis waaye fi ne dara sikku ci mu ne ko loolu mu mën nekkee mu ne def di ba mu tollee ci bët bi war a jàng gis dafa wànnentoon faj ñu ko bu baax bët ba far toog di xoole beneen bay xool ànd ñoom ñaar te dafa am waxtu woo ko war def diggante juróom-benn at su ko xasee weesu tàggatu bët ñaari tàggatuñu seen bopp ngir ànd duñ ko def mindeef yëpp noonu lañu mel dafa am loo xam ne ci seen dund dafa am waxtu wu ñu ko war a defee gone yi moo tax mën a sànq ñu lekk fuyteef waxtu wu ñu ko war a lekkee mooy tax ñu wér ga ci war seen xel ubbi ko na mu war a màgge seen i ci jëm màgge na mu war a màgge ñu am wér gi ñu war a séntu ci ëllëg ci ñoom kon soo gisee bu njëkk ñeneen ñi xel yi naqari nangam bu njëkk sëñ bi nit ñi dañu daan lekk fu ñu toll ay fuyteef foo tourné neew jàngi sawet foo tourné mango jàngi sawet foo tourné sumb ci nangam fan nga gisati sumb fan nga gisati neew fan nga gis loolu amatul daanaka kon nag manqué nañu ay vitamine ci loolu war nañ ko góorgóor ngir delloo si ko jënd ay garab ci tubaab nag sakkanut yaakaar na sa jëmbat ay garab moo gën a sakkan insha allah gis sa gos gi loolu li ngi fi faj mooy lim manqué nga koy yokkal li ci ëpp ci garab yi suñ tolloo ci tóotóor dañuy soxla ay nutriments yu ëpp la ñu soxla woon maa ngi koy wax sànq di ko junj ci garab ndox mi muy ngecc ci suuf dafay ànd ak dund gi nekk ci suuf si dund googu su ko yéegalee ci kaw ci xob ya am nu mu koy toog ak jant bi mooy jur suukar si su fekkee li muy jëlee ci suuf ferñeent ya vitamines ya mat minéraux yi matin na mu ko bëggee woon su àggee ci kaw suukar sa muy def da du doy wala qualité bi du demee na nga ko bëggee moo tax garab su tollee ci waxtu boobu da nga koy dimbalee maanaam defal ko ay produits yoo xam da koy dimbali ba mu mën a def synthèse bi mu war a def ndax xëy na bërëb bi mu nekk dafa baaxoo bërëb boo xam ne dafa baaxoo nekk moo tax mu ne garab boo gis mën a nekk fu ne daanaka waaye da ngay def yitte ji ci war ngir mu mën a nekkee noo xam ne day mel ne garab bu soo gisee tàndar bu samp ci daanaka ci dëkk ak dex foo ko fekk day meññ bu doom yu rëy yu rafet lay am loolu moo ko waral fi mu nekk la fi mu nekk nii ci sa kër da ngay fexe ba yokk suuf ak dund dimbali ko ba pare it am na produit yoo xam ne ñu ngi koy defar jamono yi soo ko defee ci kaw tóotóor gi dana ko dimbali ngir mu téye ko ngir mu bañ a wadd ngir mu rafetal ko mën a dijj gu rafet ba pare it maanaam doom bi mën a xam nga garab maanaam mën naa meññ toll ni mu war toll waaye soppeeku couleur bi nga wax léegi loolu dafa am lu koy def ci naaj ak ci ay lu jóge ci suuf loo xam ne xëy na da nga ko war a defal dimbale ko incha allah. jërëjëf mbokk mi mu ne da doon laaj li ñuy wax greffé mooy garab boo xam ne day ñor doom yu tuuti nga bëgg koo defal muy ñor doom yu mag ñu di ko greffé nan la ñuy greffé. waaw greffé xeetu technique la boo xam ne doomu aadama yi dañ ko yàgg jëfandikoo dañ ko seetlu rek xam naa gis ne garab yenn saa yi soo boolee garab gi dafa am yàlla it mooy karim loolu it képp mën nga ci taxaw yémat suñu borom fi nekk nii soo jëlee ak mango bëgg ko greffé limon du sotti soo jëlee taba greffé ko taba dana sotti soo jëlee guro greffé ko taba dana sotti
soo jëlee limon greffé ko orange dana sotti soo jëlee orange greffé ko pamplemousse dana sotti xool na suñu borom ni mu xarale ak ni mu wutalee maanaam ci tënk dafa mel ne greffé ay mën a ànd la ci jaxasoo ci deret dafa am xeeti garab yoo xam ne seen deret mën nañu jaxasoo waaye garab dafa am nu mu bindoo noo xam ne ab car fu mu taxawee day am xelum boppam xelum ban xeetu doom la war a meññ ban xeetu xob la war a génne ban xeetu bant la war a génne bantu orange ak bantu clémentine bokkuñ jotewuñ dara soo ñu gisee sax xam ko dangay gis bantu clémentine ni muy xaw a mel ne loolu ras nii am sewaay gu mu am mi la ma rëdd bu orange day gën a tal gën a nekk ab bant yax bokkuñ waaye mën nañoo ànd yéen maa ni suñu borom def na ne mën ngaa jël yenn ci garab yi yoo xam ne dafa am loolu neex ci ñoom seen tóotóor daf laa neex seen doom bi ñu meññ daf laa neex seen i xob daf laa neex seeni forme seen i màggaay daf laa neex nga jël ko def ko ci bi nga xam ne sax na ba noppi sa kër ndax garab kat ay pàcc la am na pàcc bi féete suuf muy reen yi bant bi ko téye ak xob yi ci kaw li ci ëpp nag greffé li ñuy def mooy dañuy jël xob yi ci kaw def ko muy xeet woo xam ne dafa gën dëppoo bëgg-bëgg nit ki masalan nit ki di jëmal mango dem ba ci biir gis na kër mango yi kat neexu ko mu tàyyi koo dagg carrément rey ko tàmbaliwaat mën ngaa jël geneen mango xam ne gis nga ni ki ko doom yi neex na la lool rafet na lool ci yow nga jël ko dagg ci ab car day mel ne li ngay fexe def ko rek greffé lu simple la da ngay ubbi seen der yi fexe ba seen yaram yi laalante takk ko su yàggee dañuy dem ba jaxasoo ba deret yi mel ni circulé jóge ci bi dem ci bi ci des mu njëkk fa far su ko defee nag car ya garabu cosaan nga daan génnee ñu koy dagg di ko dindi mu nekk garab gu bees bi nga xam ne moom lañ ci def moo ci des suñ ko ci defee day indaale xelum nday jëm jógee doom yi même tolloon xob yeneen meloon car ba nam daan màgge loolu mooy greffé man nag sama xelum bopp ak sama expérience bopp damay déconseiller damay soñu nit ñi di ko moytu greffage dafa war a am yilla balaa nga ko def du caagee da ngay gis greffe rek nga ne neex na ma dama koy greffe déedéet war naa am yilla ndax garab buñ greffé mi ngi mel ne nga boole ñaar yu bokku cosaan mën nañu ànd ab diggante ba ci yàgg yenn saa yi ñu féewuloo am nuñ ciyee soo gisee garabu greffage yenn saa yi dañuy dem ba ci yàgg ñu dee loolu moo koy waral li ngi mel ne greffe rek doomu aadama suñu jëlee cëru benn doomu def ko ci benn doomu da jeg yenn saa yi li ñuy wax rejet noonu lañ ko tuddee xam nga yenn saa yi doomu aadama dañuy am loo xam duñu xam nuñ koy expliquer ñu war ko tur rek da ci jëm naan rejet la noonu tudd mooy day dem ba ci yàgg kan ko sexaloon baatu ka nga ko sexaloon mu yàbbi ko noonu doo ngay demee su ko yàbbee nag ñoom ñaar yëpp ànd dee ndax at na ko moo tax li gën soo ko mënee mooy nga ut garab goo xam ne dëgër na wér na rafet na te it garab dafa am sélection nit ñi ni ñuy utee ci jëmm ci cër ñii dañuy faral di gàtt ñii faral di mel ñi noonu la garab yi mel soo jëlee garab gi gën a rafet jël doomam jëmbat ko garab gu rafet lu gën a rafet lay jural noonu la ni ñuy sélectionné jiw noonu dong la demee garab it dafa aajoo nga tànn jiw gu gën a baax jiw gu gën a baax li ci ëpp mooy gi nga xam dafa ñoree ci ndeyam am taar bu am nu mel ci taar ba pare ñor ci ndeyam bu wadd boobu moom en général dana moxtaare lool li ci ëpp bu foo ko jëmee da nga ci am la nga bëgg mi ngi noonu jaa ngeen jërëjëf kon noonu ñu dégge ko noonu bu baax a baax mbokk mi nee na day laaj ni dañoo gis ci fajum cosaan dañuy jëfandikoo ay reen ak i sunguf mu ne ndax doonu baaxe ci lenn ci garab yi nga xamante ne day faj ndax léegi bi ngay waxtaan damaa dégg nga tudd lu mel ni mbaam àll mooy bi ngay nettali Touba bay nettali noonu ko sëñ bi doon waxe te dama dégg borom xam-xam yi ñu ni rab woowu li ëpp ci li muy dundee fayaar la garab bu ñuy wax fayaar ba tax na sax fayaar day garab boo xam ne dafa bëri ay njëriñ trop ndax soo koy naan xaj na di nga bëgg lekk dana la dollil wér gu bare bare ndax doon mën a dollil yeneen garab yi tam ni mën koo jëfandikoo. garab li ñuy wax garab yàlla yi laa ko mënul wooye ndax garab wala dafa yomb lool lu tey ñu wooye garab yi naar wala garab yi séeréer garab yi suñu borom def yàlla da ci def li ma doon wax pas sànq ci yërmandeem yàlla mooy jël garab muy ab mbir la moo xam ne mu central ci ab processus mooy day jël ci suuf si ndox ak ay ferñeent yoo xam ne yow man mënuñu ko jariñoo noonu garab gi mën na koo jariñoo mu jël ko ngecc ko boole ko def ko ci am meen moo xam ne da koy jële ci suuf yéegal ko ci kaw ci xob ya su àggee ci xob ya xob yooyu togg ko wàcce ko ay suukar yooyu la wax sànq ab baat la rek mu ëmb lu bëree bëri ay xeeti mbir yu bëree bëri lay togg
yii dee dem ci garab gi ngir ak màggam ñii dem ci xob yi ñi dem ci car yi ñi demaat ci suuf ci reen yi bu ci ne ci yooyu yàlla moo def ci loolu la daanaka li ëpp ci li ñuy wax garab maanaam luy faj ci loolu la suñu borom tëgg ci garab yi bu ne am lu muy def yii dañuy yokk sa xiif ngay gën a xiif ngir am appétit te yaakaar naa kenn ku ne xam ne nit dina dem foo xam ne docteur dala jox ay garab ngir ngay naan ay garab ngir mën a xiif ngir mën a lekk ndax jàngoro la ci nit dana dem ba yenn saa yi ak biiram di takku luy tekki biir xeeti looro yeeg yooyu nit li ñuy wax courbature sa yaram dem ba di métti boo xam ne da ngay gis ni li am na lu fasu sa yaram sa mënutoo def dara ni càcc mënutoo dara looro yeeg yooyu ni reen yi bu ci ne ci ñooñu loo tax ma wax sànq ne maa ngi sàkkuwaat ci ndaw ñi ñu góorgóorlu jàngaat xeetu njàng moomu ndax loolu tubaab bi kese moomuñu ko gëstu googu lu tax ñu war ko moom ñoom kese mag ñi ko daan def fii di defar ay garab yoo xam dañ ci daan faj suñu jàngoro yooyu lu ñu daan def di seetlu di gëstu jël bi def ko ci xool ba xam su defee ni ko ñun li ko gis mi ko defee faj na nangam di ko def ndànk ba bañ cee am xam-xam bu wér ci faj gi ak ci fagaru gi kon bëri na fi ci garab yi ci ëpp te mën naa ne xanaa kay ñàkk xam lu genn garab di jariñ waaye gëm naa ne amul genn garab bu amul njariñ ci wàllu faj waaw loolu moom dama koy soo xoolee baax loo jël sump fi nekk nii màcc ko kenn ku ne xam na ne ay biiru tension gi da koy dimbali kenn problème mu der yi ñu am picc yi xew ndoxum si nangam lan lañ koy fajee diggante ay xay ak xas mu xay ak reeni xay nangam xëy na man sama gëstu boobu xóotuluguma ci loolu moo tax ma sànq ma ñaan loolu ci ndaw ñi mu am ñoo xam ne xam nga nit mënta yàlla dafa am doomu aadama dafa am yemuwaay ci mbir moo gis ñun loolu moo ñuy lor dañuy bëgg tasaaroo ci lu ne du sotti faaw ñuy féet kenn ku ne am foo féete te gëm naa ne mën naa am ci ndaw ñi juddoo fii ñoo xam ne mën nañu sori ci loolu ci gëstu boobu ba di ko yóbbu bitim rek di leen ko jox ci faj am na fi sax nag wax dëgg yàlla garab yu bari yoo xam ne dañ koy fajee lu am solo lu am njëriñ waaye jàpp naa ne gëstu gi des na xóotal gëstu gi des na moderniser gi des na mooy maanaam dem ba mën a wax nit ki lu leer du ci àggeen làmbut rek naanal lii rek soo demee dana faj nangam déedéet am ci gëstu bu leer bu wóor boo xam ne xëy na kii am na lu mu jëlee ci maamam yóbbu ko ci koo xam ne dafa am laboratoire day gëstu garab gi xoola ci nekk la muy génne xam molécule ba na mel xam nañ ko mën a modifier ba danañu dimbali sax bañ mën ko denc bu yàgg ndax yenn garab yi fi nekk nii suñ tollee ci yenn waxtu doo ko mën a am ndax tóotóor dafa am waxtu bu muy am reen yi dafa am waxtu bu muy am suñu daggee yëpp duñ ko mën a jëriñoo kon denc gi ak conservation bi ak transformation bi dañoo war nañ ko bàyyi xel te góorgóorlu ci. jërëjëf sëriñ bi kii nee na day laaj sun barab yi maanaam diggante Touba ak Darou Moukhty yan garab ñoo fi gën. loolu moom naa tontu bu leer nañ li ci njëkk mooy suñu borom dafa def dama am waxtu bi sax waaye su ngeen seetee bu baax ci surat Nuur la nuur sama bi muy foofu muy wax la fekk ni wala garab yee googu muy wax dafa mel ne li mu bëgg wax par là mooy dafa mel ne garab bu ne dafa am fu mu war a fu mu bokk bërëb bu mu dëkk bu mu baaxoo nekk bu mu gëne kon nag li ma jàpp ni xel mi gën a direct li ñu war def mooy xool li nga xam ne baaxoo na fay nekk fi lañ ko fekkoon ñu delloo si ko fi tàmbalee ci loolu leneen li ñu ci yokk ñu yokk ko ci suñ ciy yokk ay tàndarma ñu yokk ci tàndarma baaxoo fay nekk nañ toppatoo suñu garab bopp yi suñu xay yi suñu benteñi yi suñu looro yi suñu dimb yi suñu mango yi mooy suñuy garab yi aada moom lañ fi xamoon moom mooy suñu garab yi suuf sii moo fi baaxoo nekk soo gisee li may wax sànq tàndarma googu mooy li ma lu junj rek mooy dañ ko jëlee fu mu baaxoo nekk indi ko foo xam ne baaxoo fa nekk donc foog nga dimbalee ko loo xam ne mooy aadam te amu ko fii loolu mooy indi yenn jafe-jafe ci yenn garab yi moo tax ma ne garab gi ñu fi war a def li ñu fi war a def te yaakaar naa li ñu gën a soxla fii mooy wàññi tàngoor wi yokk ay ker yokk li ñuy fajoo suñu jàngoor yi nga xam ne mën nañ ko faj soxla ñu jënd ay daal li ñu seetlu mooy doomu garab bu ñu jëndee ñu defaree ko maison Alfort ca France dërëm la buy génn fii dem ca France ñu koy jëriñoo te ñun dañ koy ñàkk bu faaw te moo naam mën nañ koo faje fii boobu bu metti wax dëgg yàlla yaakaar naa ne garab buy faj war nañ ko mën defar fii soxla ñuy dem ba ci France di ko garab di ko ci ak gaal di ko indi fi di ko bëgg a fajoo di ci jox suñu alal di jeex war nañ ci mën a góorgóorlu moo tax ma ne garab yi réew mi lañ fi war a delloo si mooy yi nga xam ne baaxoo nañ fee nekk yàlla def na te suñu borom moo leen tànn def leen fii tamit bërëb bu ne garab gam laaj fi nekk nii ma jox la masal mu tënk ko fi Touba gi filao nangu na fi lool ndax dafa bëgg suuf su tumranke dafa bëgg tàngoor xay nangu na fi lool ndax dafa baaxoo di gas fu xóol di jëli ndox mi
fi ndox mi dafa sori mën na fay nekk bañit xorom fi la woo bañit xorom ndox am xorom am na fi amul problème mën nañ ko jëriñoo soo demee fu jegee Ndakaaru ñoom gën naa féex yenn garab yi xeeti fooyteef yi mel ni ay orange nangam fa la gën a nangoo fii dafay jafe ndax tàngooru metti ak yenn climat yi fii mango nangu na fi lool ndax tàngoor yu mu laaj suuf su diis si mu laaj am na fi soo demee weti Saalum mango boo fa def mu dem macha allah waaye yóbbu fa ak koko du màgg dimbali leen ma ngeen seetlu li ma leen wax dem leen Saalum ngeen xool ba xam da ngeen fa gis koko wala boog du gaaw a màgg lan moo ko war dafa am bërëb bu ne dafa am garab yu mu gën a yelloo moo tax ñun sama liggéey man loolu laay wax toujours ne li ma jàpp sama liggéey dëgg-dëgg mooy xàmmee garab yi baax fii yi fi yelloo yi fi gën a mën dëppoo bërëb bi ma fexe ba mu indi ko fi yeneen yi it nag ngir barkeeloo ngir xam ko mën nañ ko fee indi ñu jëm ko fa def te jox ko li mu laaj ngir mu nekk fi ndax man jàpp naa ne jëm mi gis garab boo xam suñu borom bindi ko rek ni mu bindoo ni mu taaroo ni mu mel ni mu njariñ doy na ma sëkk ci garab wax lu ma laaj nag ak jariñoo ak leneen ak leneen njaa ngi jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu mbokk mi ne sàkku ak laabire ndax nee na moom day sonn ci jëmbat ay garab fii waaye day seetlu ni bu jëmbatee garab li ci ëpp ak max daal moo ko koy xaj mu doon laaj ndax amoo loo ko ci mën a tegtal garab luy faj ak max ba tax du lekk garab du ko yàq. bëri na loolu lu ñu ci war def garab nag li ma wax léegi rek dafa amu yoon xam nga garabu àll yàlla ci yërmaaneem dana ko dafa feexal li ci ëpp dana ko li mu soxla dana ko am garab yi taax nag dafa wuute garab yi taax tabax nañ fi ciment bu du jeex def nañ fi ay produits suuf sa gas nañ ko wàqi nañ ko jaxase nañ ko nu ko war a jaxasoo néewal nañ ko doole ci sababu biñ ko goree yàgg na ndax li ñuy fàtte mooy xob yi war di taqal dañu jàpp ne di taqal waaye suñu borom def na ne mooy dundal suuf si mooy tax suuf si naat ba garab geneen mën faa dund suñu borom daraam neenu subhaanallah li mu def daraam neenu loo gis ci li mu def soo ko xoolee la muy jëriñ direct la soo ko dindee rek loolu ci taax yi loolu amatu fi moo tax garab jafe fi midéef yooyu ngay wax fi nekk nii mën nañu jàppale ñuy lor lañ waaye ñu am njëriñ lañ ndax ñooy lekk bant xob yooyu nekk ci suuf soppi ko muy li garab gi dundee waaye dafa war a am ak digg dóomu équilibre dañ ci war a am aslëf du ëpp du yées su ëppee garab ga dee su yéesee garab ga du gaaw a màgg ndax du dund na war a dundee donc moo tax li ëpp ci garab soo ko jëm bërëb bi nga koy jëmbat tegtal bu yomb loo xam ñëpp mën nañ ko def mooy fonk maanaam sooy jëmbat balaa ngaa jëmbat nga gas pax mi lu yàgg bàyyi ko mu af ay fan su loolu weesoo soo demee ba koy kii nga jël doomu taal nii képp doomu taal jaxase ko suuf si ba mu jaxasoo ak fii mi def ko ci waaw ñaareel ba it am na produit yu ñu ciy def yoo xam ne am na fii ci boutique yi ñu koy jaay ay Furadan Pérical yu yëpp li ñuy wax insecticide la luy rey xeet yooyu waaye bu mu ëpp ndax soxla nañ ko moom it waaw jërëjëf bu baax a baax di la gërëm bismillah jërëjëf